asalaamaaleykum mbokk internet ñuy seetaan ñu ngi leen nuyu ñëpp ku ci nekk sa tur sant tey nag mu nekk bisu mag muy Franc ak ki nga xamante ni mooy Bombardier Franc di waree Parcelles Bombardier di waree Mbour ñu fekk suñu grand bàcc mbaa ñu koy wax saa yaraax ñu bëgg ñoo décortiquer combat Franc Bombardier grand bàcc ñu ngi leen nuyu. waaw maa ngi leen di fay di nuyu waa MGT TV di leen ziar di bëggee mbokk internet yi leen seetaan yëpp waaw kontaan loolu nag ci seen invitation bi ngeen waree ñu wax ci combat li nga xamante ne bii maanaam muy combat bi nga xamante ni moo nekk d'actualité muy diggante Franc ak Bombardier waaw. grand bàcc Franc di waree Parcelles Bombardier di waree Mbour borom guddi guddi Mbour Franc mooy borom guddi guddi Parcelles te Franc moom daanoogul Bombardier nag nekk na double roi des ñaari yoon nekk na li nga xam mooy roi des arènes yàgg bëre di nekk diggante mag ak ki nga xam mooy xale. waaw moom Bombardier moom wax dëgg yàlla bu ñuy xool ci kii bi dañ koy wax gàcce ngalaama parce que amatul lu mu prouver si làmb ji defati na ko rek la ñuy wax. Franc nag il a tout l'avenir devant lui moom mi nga xamante ne bi moom mooy xale di wuti di dem mais man moo lay wax ne ni combat boobu cin luy baax lay doon du am ruq bu sedd. du am ci li baax doon du am ruq bu sedd foofu la ñu dugg ci combat bi diggante Franc ak Bombardier la mooy avantage su ki nga xam mooy Franc. waaw avantage bu Franc fi mu toll nii ci combat bi day nekk mobilité rek latéralement déplacement latéral dugg génn bañ a teel a am runkum bi ak Bombardier wala buy dem mu dem ci prise boo xamante ne bii prise bu leer naññ la ndax Bombardier c'est pas un petit morceau waaw loolu moom avantage bu Franc daal dina nekk mobilité ci combat bi ak yëngu indi jeunesse am indi vivacité am pour mën a surprendre ki nga xamante ne bii mooy Bombardier. Bombardier Franc bu soogee ki nga xam mooy Bombardier bu fekkee uppercut droite bi loolu lan la ci Franc mën a jëlee. waaw mais uppercut Bombardier moom nañ ko ñëpp muslu ndax boo xoolee dans sa force ñi jël droitam boobu yëpp muy uppercut droite bi ñi ko jël ñëpp dañoo weddi ci làmb ji kon nag Franc souhaité wuñ ko mu jël droite Bombardier bi kon il a intérêt mu moytu loolu bu nga xamante ne bii mooy coup Bombardier boobu uppercut boobu war na ko moytu bu baax kon buy dem war naa dem ci lu leer nañ pour mu mën a am chance ci loolu. en tant que coach Franc nga koy xelal mu xeex ak Bombardier wala soit nga koy xelal mu bëre ak Bombardier. non Franc du ma ko xelal mu xeex ak Bombardier bien vrai que moo gën a nekk xale bon moo ëpp mobilité mais mën na koo tooñ oo ko ci xeex pour mën koo teel a yegg foo xamante ne bii dina bopp Bombardier ndax Bombardier di mbër moo xamante ni boo ko bettul pour nga yëngal ko doy xaw a jafe quoi parce que mastodonte la te et puis vraiment oyoful waaw. Bombardier moo ko dis Franc bu xeexee Bombardier est-ce que comme dina ko mën a déplacement soit day dox ak moom déplacement latéral wala. non du xeex ak moom xeex bu sax xeex bi juste pour defloo ko erreur pour pitaxluloo ko parce que Bombardier day jóoru boo xoolee combat ak Gris Bordeaux doole lay demee te boo ko fentee mën nga faa am dara mais nag na fekk loo xamante ne bii mu nekk loo xam ne da nga ko préparer mûrement kon bu mu xeex bi c'est-à-dire que du mën a bañ a xeex parce que ku wal mburu di nga tuddub dëkk te bëre dóor la ñu wax kon il faut mu rax ay dóor mais dóor yooyu warul nekk loo xam ne Franc daf ci miser à 100% juste daf ko war a def pour ouverture pour loo xamante ne bi dina permettre mu mun a dem dafay action tey jii Franc daanoogul nekk du génn ci sortie moom digganteem ak Bombardier nekk combat boo xam ne combat bu askan bi yëpp di xaar tey jii lay doon. waaw mais gis nga Franc moom fi mu toll nii comme li ñuy wax rek parce que lamb ji moom tant que daanooguloo si arène bi nii yow da ngay nekk position boo xamante ni bi ñëpp dañuy xaar di am yaakaar si yow comme nag vraiment moom ak ay moromam yëpp presque Franc boo xoolee ñu ci bëri ci ay moromam éliminé leen kon am na droit accéder ci cour des grands boobu nag tey day examen ci moom ndax épreuve yi ñu ko jox nii tey bac bi mu war a jàll noonu su si jàllee defe naa ne vraiment dina war a mën a am licence ak maîtrise ci biir lamb ji. ci biir làmb ji tey jii su amee ndam ci Bombardier kon day dugg daanga ci cour de VIP bi ci lay dugg tey. waaw bu duggee bu daanee Franc ba Bombardier tey jii nii sootewu ma ko nag parce que ñoom ñaar ñëpp ay sportif lañu ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañu ay mbër lañu ay champion lañu bon kon man en tant que analyste damay wax rek li nga xamante ne moom lay xalaat mais nag que le meilleur gagne laay demee mais Franc bu daanee Bombardier dina tax mu accéder ci high level bi te lu mu yàgg a bëgg parce que dañ naan borom bitiku mbagg boo gis. magasin moo ne ca xol ba mais Franc nekk na koo xamante ne bii yàgg na di mébét digganteem ak rëg-rëg rëg-rëg nag daf ko boole directement ak ki nga xamante ni moo Bombardier rëg-rëg ci Bombardier la jógee am ci ndam bu leer nañ kon Franc dafa war a ñëw prouver loolu pour wane ne am na ay chance su jàkkaarloo ak rëg-rëg bien vrai que mbapaat am nañ ay confrontation yu bëri yoo xamante ne bii rëg-rëg moo ci am victoire mais bëre simple ak bëre dóor bokkul dafa mel ni championnat ak Champions League bokkul. tey jii avantage Bombardier tey jii bu daanee ki nga xam mooy Franc tey jii lan moo ko mën a indiwaat ci làmb. waaw Bombardier parce que il est au crépuscule de sa carrière maanaam moom fi mu toll nii lem ay bagaasam dem la gën a jege mais il va terminer en beauté parce que il a déjà une belle carrière kooku moom nañ ko wax parce que fii ci làmb ji Sénégal yombul nga nekk fi roi des arènes moom nag daf ko def répété ko kon nag nekk na roi des arènes à 2 fois defe naa ne Bombardier mënatul def lu ëpp si làmb lii mu def si làmb ba pare mais daan Franc dina nekk ay avantages yoo xamante ni dina ko ubbil bunt pour mu mën a génn par la grande porte
nekk loo xamante ne bii bu ko neexee mën na wut benn combat d'exhibition boo xamante ne bii moom mooy tànn ku ko neex juste pour terminer ko carrière am parce que ci foofu la toll quoi. tey jii Bombardier tey jii lan mooy avantage am ci combat am ak Franc. waaw avantage am combat am ak Franc mooy mu serein tey xam ne xale lay bëreel te day ñëw bu kib tàkkusaan la loo ko dàq fan xamal ne dina ñëwaat ci gétt ga kon nag moom mu tey ci Franc teylu ko parce que bu ñu jàppantee ñoom ñaar bu desee puusante Franc Bombardier ko gën a diisaay boobu avantage la ci Bombardier te Bombardier nekk na koo xamante ne bi plaquage am bariwul ñu si mën a mucc parce que doole la koy defee te loolu yëpp Franc daf ko war a éviter. am Franc bu ñëw ci Bombardier lan la ci mën a fekk foofu. waaw mais foog mu fekki Bombardier parce que bëre moom bu amul contact du yegg ku nekk bu taxawee di léewtoo rek loolu match nul lay indi mais pour combat bi jeex il faut mu am te Franc il s'est préparé pour ça préparé wu na pour parce que bi muy jël avance bi xam na ne avance bu Bombardier la jël te moom la préparé ak waa écurie di nuyu waa Parcelles yëpp di leen bëggee di ziar sama coach ya fa nekk ñoom coach Pambay di ziar champion bi Papa Sow di ziar waa Jàmbaar yëpp di bëggee aussi tamit waa Mbour di bëggee coach ki nga xamante ne bii mooy Bombardier ndaxte c'est une famille Mbaye Boy maa ngi koy ziar au passage ndax lekk na loo xamante ne bii ànd bu yàgg la ñu ànd te lépp dafa mës di rafet ci làmb ji ñun nag dañuy tëddee njaaxaanaa rek nekk ndey ji seex combat boo xam ne war nañ ko analyser ni ñu koy analyser mooy wax ci suñu xalaat ak mbër bu nekk la nga xamante ne bii mooy avantage am loolu rek moo tax ñu kii. daal li olof yi di wax ne roof yàqu jën te oto lu mu fees nuyu ma sama yaay xaj ci. dëgg la waaw moom kay wax dëgg fa yàlla comme ni ñu koy waxee rek roof yàqul jën waaye day fekk du yoos nag yoos kenn du ko roof wax dëgg fa yàlla ndax ndeysaan boo gisee lamb ji fi mu toll nii actuellement nii ak ni muy développé nii ñu doon wax naan lamb ji fi mu toll nii mu ngi daw à 200 à l'heure parce que combat yi nga xamante ne bii moo taxaw kenn xamul nu mu toll ampleur bi te déjà comme lu ci mel ni tey le 1er mai mu nekk combat boo xamante ne bii gars yi foog nañ ne day yomb nii rek mais combat bi bëri na ay zone d'ombre yoo xamante ne bii ñoom ñaar faaw ñu jàkkaarloo arbitre yi lamb leen ba pare sifflet génn ci seen diggante pour ñu xam ku nekk yan argument nga indi. mu mel ni combat bi revanche ci nga xam ñooy waa Parcelles parce que waa Parcelles ngi am leen ki nga xam mooy Modou Lo le roi des arènes indi ko Bombardier daan ko. waaw loolu tamit effectivement parce que Franc dina bëre waale loolu sérieusement même bu ko deful ci boppam pour mu indil ko stress ak yooyu noonu parce que maanaam aw askan boo ci toroxalee kenn toroxal nga ñëpp boo ci teralee kenn teral nga ñëpp te Bombardier dafa dem Parcelles daan fa roi des arènes muy Modou Lo boobu nekkagul roi des arènes kon bu ñëwaatee war a daje ki nga xamante ni bi maanaam dañuy wax ne sax moo gën a wàcc tuuti ba Modou Lo kon Franc day ñëw pour furli waaw furli nag wax dëgg yàlla nekk na combat boo xamante ni day métti ndax dina bëreel boppam bëre waaleel Modou Lo parce que ñoom ñaar benn lañu bëri waa ñi nga xam ne waa Parcelles ndax ban fa duggee ba ñuy ñibbi dañoo jooy effectivement waaye nag xam naa ne waa Parcelles moom nekk nañ ñoo xamante ne bi wax dëgg fa yàlla jooyaat tàmmuñu ko de wax dëgg fa yàlla te Mbour tamit wax dëgg yàlla dañuy bañ a bañ parce que Bombardier moom loo wax mu ne la guddi Mbour waaw borom guddi Mbour ki nga xam mooy ba ma jëte bu dàqee ak ki nga xam mooy Franc plaqué waaw mais bu dàqee Franc ak plaqué bu ko fa Franc xaaree plaquage boobu mën na nekk lu fatal ci moom mën na nekk loo xam ne da koy indil ay problème mën na ko indil problème parce que Bombardier guy la koo xamante ne bi doo ko fa xaar mooy liggéey kon esquiver ak moytu ko ak def ay déplacement mooy li ma wax ci commencement bi muy mobilité kese moo ci mën a génnee Franc ñoom ñaar bu ñu jàppantee ku nekk jàpp sa benn ngem morom ñu roofoo kan moo ci ëpp avantage waaw loolu nag mënoo koo xam parce que maanaam masse ak force dafa xaw a wuute mën nga gis Bombardier ëpp si jëmm tuuti ëpp nga gis Franc mu nekk ko kii fekk ñoom ñaar bu ñu dalee seen doole il faut ñu jàppante ñoom ñaam ni maanaam loolu la wolof di wax balaa ngaa yebati góor ñam ko ndax mën nga gis nit nga ëpp ko yaram fuuf mais yaram ak doole ça fait benn masse ak force ça fait deux bokkul wax dëgg fa yàlla waaw. ñoom ñaar kan moo ci ëpp li nga xam moom lay bëree ngemb. ñoom ñaar ku nekk parce que Franc day bëree ngemb mais bëriwul noonu Bombardier moo ëpp lu muy bëree ngemb wax dëgg yàlla Franc moom bu jaaree ci say côté moom dina la buub teg la nële wala mu jaar ci say flanc génn dem mais flanc wu Bombardier yooyu est-ce que neex naa jaar. mais ñu ñëwaat tuuti ci combat bi nga xam ne dafa passé woon combat bu rëy mu nekkoon coow lu bëri mu diggante Caatu Yaraax ak ki nga xam mooy Caatu Yoff nga am loo xam ne ma ko waxoon ci jour combat ba ni ma loolu code la. waaw loolu dañ ko doon def code parce que comme li ñuy wax rek Caatu Yoff dafa bëre combat bi te combat bi yegg seegul ñun nag ñu nekk ñoo xamante ni bii bon du ñu bàkku du ñu wax dara mais ñun ak Caatu Yoff ñoo seen entraîneur ñun ñoo bokkoon benn formation man ma génn nekk major kon du yoon ñoom seen poulain ñëw war a indi suñu poulain problème kon Caatu Yaraax nekk na la nga xamante ni bii argument yi nga xamante ni moom la indi si làmb ji conseil la doxee làmb ji liñ ko war a bëreloo si làmb ji la bëre te effectivement tant que mu ngi demee noonu muy bëre conseil yàlla moo xam mais dañ ci am yaakaar saa su ne waaw. tey bi Caatu Yaraax nekk ci géew bi Caatu Yoff nekk ci géew bi tey jii nga ne làmb jooju code la woon ndax yow en tant que coach amoo ci woon benn pression ci biir làmb ji. non man mënumaa am pression ndax ku war ñay ba wàcc lépp loo war di day sew. wax dëgg fa yàlla parce que bis yooyu am nañ ci ay bis. duñu ñoo xamante ne bi ay novice lañu maanaam ñoo xamante ne ay nouveau lañ si làmb ji nii dañu koo def. bis yooyu yow kan la woon. bis yooyu bëri naa ko Bouré Diouf boobu mu ngi fekk mu gardé 33 drapeaux
fi nga xamante ne bii muy sur le niveau national ñu war a bëre mu nekk en 97 sama diggante Tafa Gueye ak Tyson seen premier combat bi boobu ci laa mujjee bëre combat spécial te Bouré Diouf laa ko bëreel mu nekk en direct waaye rax doon ko seetaan fii nekkoon na bis bu rëy boo xamante ne bii également vraiment marqué na ñu bëri daal. kon bis bu rëy yàgg na ci yaraax. waaw bis bu rëy yàgg na si yaraax booy xoolee final Malick Niang Moussa Ndoye nekkoon na bis bu rëy final ki nga xamante ne bii mooy par exemple Malick Niang Moussa Ndoye boobu wax naa ko ba pare mais ki nga xamante ne bii mooy caatu yaraax boo xoolee sorteem yëpp daf ci nekk loo xamante ne bii amul bis bu ndaw ndax yaraax fi mu toll nii dañu mobiliser wu dañoo taxaw ci kanamu làmb kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp surtout nag waa Hann Bel-Air Sport. waaw Hann Bel-Air Sport moom nekk na ñoo xamante ne bi ñu ngi liggéey pour développer sport bi parce que c'est l'organisation faîtière bi nga xam ne moo dajale discipline yëpp di jàpp si lépp ñu au passage ñu ngi nuyu suñu président le président Ousmane Thiongane di sama tonton di président Hann Bel-Air Sport également personne ressource ya fa nekk bureau beeg yëpp ñoom Ousmane Seck Sekaan Mame Sarr Kempes ak ñeneen ñëpp pour ne citer que cela mais ñoom ñëpp képp koo xamante ni de près ou de loin yaa ngi jàppale pour sport yaraax jëm ci kanam ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla nga jëm ci kaw. kon koo xam ne grand Bathie Mbaye ku nekk ki nga xam mooy kosu caatu yaraax tey mu ñëwoon fii ci combat Franc ak ki nga xam mooy Bombardier ni ñu ko defee chaque jour saa su ne ñu joxoon dig dëgg ba léegi ci incha allah ci yeneen combat. waaw jërëjëf mais mu ñu ngi fàtte du ñu fàtte nag gërëm ki nga xamante ne bi mooy Alidia Max Sport ndax moom moo ñu habillé Alidia lépp fépp fu ñu jëm mu ngi si jàpp di jàpp ci sport yaraax bu baax bi kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk ay mbiram yàlla may ko wér ak wérle ak moom ak waa Hann Bel-Air Sport yëpp képp ku yeewoo yaraax daal yàlla na yàlla defal jàmm sutural la may la wér ak wérle